jàppal ñi seetaan Kàddu Ola taalal ñi seetaan Kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. yow xam nga lu ma lay yëgal bu ñu ñaar dégg bu ñett dégg sama xaalis moom nag ma ko fay foofu rek laa yem ak yow. gis nga yow Kiné wax la dëgg daa jot booy fayee ko ti fayee ko ay bor ba fekk ku dee xanaa na nga mën a noppalu. kan moo dee yow miy toog yaa dee sama xaalis daal laa bëgg nga fay ma ko foofu rek laa yem ak yow. yow instant yi néew ngay waxal te xamoo ko néew man instant yi néew laa parce que instant yi si buntu teen bi laay ñëw dugg si teen bi laay def xaru dee ñëpp noppalu dama ñëw noonu ndox mi xaw a sedd man xaaral ma toog ni taatu kër gi ba naaj bi jàpp ndoxu teen bi mu xaw a ndugg ba sama yaram ñeme ko ma soobu dee nga noppalu ñëpp noppalu instant yi sama kër ngay toj jabar yaa ngi xeextu xoloo xale yi seen bëgg-bëgg bëri na man daal maa mënatuma waaw ma deewee nag ñëpp noppalu yow it nga bàyyi sa fayeeku yu métti yi ngay fayeeku nit ñi. xaw ma da ngay xaru xaw ma xaru woo bala ngay xaru daal sama xaalis nag ma ko fay ba pare bu la neexee sax nga dugg ci teen bi du da ngay xaru booy xaru kay jëlul lu tàng ak lu sedd teen baa ngi nii duggal. en tout cas daal man si biir teen bi laa jëm waaw fekkee nag fayeeku bor bi moom jaral na la ko nga topp ma si biir teen bi rek suñu demee yomal xiyam yàlla àttiñ waaw mais fii moom àdduna moom gëmu mën naa lay fay parce que du ma desee mu bëreetul waaw naaj bi lay xaar moom tàng tuuti rek. man maa la toppul ci benn teen laa wax sama xaalis moom di nga ma ko fay wala ma woo sama jëkkër mu dóor la ba nga bëgg a dee. man yow yërëmu ma la sa jëkkër laa yërëm mu mel ne ku fi teg daaw balaa may dee rek mu ñëw te ak si nii naa sama jabar ko ko yoreel na koy fay keroog fii la ma jàpp toole faaxat ma yanoo ba si kaw ruj ma si suuf sëlam ma dóor yu rëy waaw ti ngandal naan ma sama jabar boo ko fayul fu ma la jàpp naa la wal waaye di ko nang fekk am na doole rek di jaay doole dama fekk si biir teen bi ñu dem yow ma xiyam mu xool dama ni ko moo ne faalewu la sa kanam goog mel ni man leen seen yi quartier ñëpp ma demee waxal waa dëkk bi faalu ma kenn ku ma ñemee nag te laa xam ay góor lañ ku ma ñemee na ma fekk si biir teen bi voilà. sama jëkkër góor la yow mi yaarul góor yow mi toog fii ci teen bi naan dangay waaj a xaru ku koy waaj dugg ci teen bi ak ñàkk dugg ci teen bi en tout cas sama xaalis moom di moo ko fay. yow dimbali ma nga taxaw ni sama kanam jatu nii waaw ji sa loxo yi teg ko sa ndigg bi nii man faalewu ma la faalewu ma si jëkkër faalewu ma kenn te sama jabar yee di xeex kër ga su ma dee bu ñëwee fi di jooy ni leen seen jëkkër nee na ku nekk na ñibbi kër ndey mag baayam waaw aw ma dara kër gi ñi foogoon maa ko moom moomu ko sama rakk ko moom loolu dama ko yóbbante waaw boo yaakaaree miiras pour ñu fay la ngay nax sa bopp yére bi mosol ak tubéy ji ak dàll yi moom kese la am te si biir teen bi laa jëm ak moom yéen du ma leen bàyyil dara du ma leen ko bàyyil. jàppal ñi seetaan Kàddu Ola taalal ñi seetaan Kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.